abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. xam nañ sa diggal moom waaye ñoo ngi lay sant Thioune waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan nga yàgg fi te wér yàgg jiite njaboot gi ñu ànd ak yow di liggéeyal sëriñ bi. délégation bi ñu ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ànd ci ak honorable député Ismaïla Diallo docteur Ismaïla Diallo ànd ci ak soxna Ndike Mbacké moom sëñ Abdou Mbacké ibnu Baye Cheikh Khady sëñ Abdou ci boppam moo bëggoon yegg si waaye dañ ko wóolu yendu naat ñun ba léegi mu daw wuyu ji waaye bëggoon na fi yegg si ñi ngi ànd ak monsieur le maire de Kër Massar Nord Adama Sarr ànd ak maître Ngagne Demba Touré ñoom ñëpp nga xam ni ci suba ba léegi ñu ngi yendoog man bëggoon fi yegsi yeggale la ay kàddu jiitu réew mi waaw xam nañ ni xat na Thioune xam nañ ni kilifa bu tedd gi toog di Serigne Bass toogaay bi yàgg na te ñeewante nañ ko lool moo tax maa ngi leen di jox kàddu gi ku ma fàtte rek na ma jéggal jotaay bi moo xat waaye ñoo ñoo jiite woon jotaay bi kon ñoo ngi jox kàddu gi sëñ Cheikh Thioro mu yeggale kàddu gi waaw. jërëjëf sëñ Aliou doo ngi am mbégte lool ni mu ko waxee léegi ci délégation bi dañuy mottali ñenn ñu nga xam ne dañoo bokk ci délégation bi ni mu ko waxee ci honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député monsieur Ismaïla Diallo maire de Kër Massar Nord lim nañu ko sànq monsieur Adama Sarr waaye soxna Ndike Mbacké bintu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni moom Serigne Cheikh Abdou moom itam teew na fi bi ñu ñëw itam ñu ngi am ñaanu Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Mountakha waaye itam maître Ngagne Demba Touré mi ngi nii moom itam teew bureau politique bu Pastef au niveau national ñoom ñëpp teew nañu waaye nag dirigé par bureau politique Pastef bu Touba ki ko jiite di monsieur Birame Diouf moom itam teew na fi ak ñi mu àndal ñëpp monsieur Samba Kanté ci délégation bi la bokk Serigne Modou Kara Xaye ci délégation bi la bokk monsieur Yarga Sy ci délégation bi la bokk waa jot na média ñoom ñëpp ci délégation bi la bokk Serigne Saliou noo ngi am mbégte sunu sang bii nu fi fekk muy Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ni moo yor kàddu yoon wi te yàqalul kàddu gi borom kàddu gi yàqalul kàddu gi ñi mu bokkal kàddu gi waaye moom ci jëmmam yàqul kàddu gi dundewul kàddu gi waaye dundal na kàddu gi barki démb son excellence monsieur le président de la république bi mu ñëwee Touba ni nga ko teertoo ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha dal na xelu murid yëpp dal na xelu jullit yëpp waaye dool na yaakaar yëpp Mbacké yàlla taxawaay bi yàgg looloo tax tey président yàbbal Serigne Cheikh Thioro Mbacké sa mbokk sa xarit barki démb yéen a ànd dalal ko mu jógee Touba maître Ngagne Demba Touré jógee Dakar ànd ak monsieur le maire Adama Sarr ñoom ñëpp ñu ñëw teew. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal kilifa diine yi ne ci Sénégal yëpp di nuyu kilifa ak jotaay bi Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wér ba yéene yi naan liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba maamam suñ borom may ko kàttan ba mottali yéene yëpp barke Sëñ Tuubaa ndax jotaayam bi day symboliser lu bari day symboliser ngor day symboliser kóllëre tamit ndax bi ko Cheikh Béthio daan dund nii la ko daan teewee di ko ànd ak moom kon bu ak njabootam di taxawaal bis bi mu ñëw ànd kook ñoom loolu day fàttali ne adduna li ci am solo lépp mooy ngor rek kon ñu ngi koy ñaanal yàlla mu ànd kook njaboot gi def ko at yu bëree bëri barke Cheikhul Khadim Serigne Saliou ñu ngi lay indil nuyoo sa xarit sa doomu bàyyi laa koy tuddee muy monsieur le premier ministre président Ousmane Sonko ndax kër gi mën naan la doom la fi ndax diggante waajuram la woon ak Serigne Béthio di la indil nuyoo président de la république président Bassirou Diomaye Faye te xam ne comme ni ko Seydina Aliou Kébé waxee léegi rek bu tànkam féexoon mooy ñëw ànd kook yéen ndax Serigne Béthio toll na ko ci réew mi mais yéen ñii toll ngeen ko ci réew mi ndax lii ngeen def mën na ne moom ngeen koy defal ndax bu doon seen bopp leen ñor man ngeen a toog nekk fi ngeen nekk seen lépp di dox mais njaboot gi ku ko gis
di ngeen xam ne li ngeen fiy liggéey kenn mënutoon féeti seen place ku dul yéen ñii rek. kon jàpp na ne ak njabootam ngeen te fas yéene ànd ak yéen liggéey bu baax a baax a baax te mbir yi ñu sumb ba yàlla may ñu ci ndam seenu njaboot kenn mënu leen ci. seenu njaboot taxaw nañ ci ànd koog ñun bi mu méttee seenu njaboot taxaw nañ ànd koog ñun bi nga xamante ni wéen nañ. kon tey jii bu fekkee da ngeen woote lu mel nii yàlla may ñu ndam lii mu ñu ndaw yoon la ñu ñëw ànd koog yéen bis bi. ndax buñ tuddee ko ci mel ne Seydina Alioune Kébé nga xamante ni yàlla moom la jaarale ñu ñëw fii taxawaay bii ñu taxaw kenn mënu ko ci parti bi muy France gam nekk ak Touba gi nga xamante ni fa la féete. moo tax tey jii parti bi ñëpp ñoo amoon yéene teew ànd koog bis bi ndax Seydina Aliou en dehors de murid gi mu doon foo ko gisee sa xel ci li mu njëkk a dem mooy Cheikh Béthio. te maa ngi leen di seereel yàlla ne jëlul Cheikh Béthio teg ko ci kanam ba pare jël njabootu Cheikh Béthio gi teg ko ci ginnaaw fi mu teg Cheikh Béthio fi la teg njabootu Cheikh Béthio te ñun ñi ànd ak moom xam nañ ci dara. lim ñuy wormaal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa lépp ku bokk ci Cheikh Béthio moo ko gënal fuuf lu mu mën a am ci àdduna bi. kon buñ toogee fii day leen ko seereel bu baax a baax a baax moo tax ni ko Cheikh Béthio yare rek noonu lay doxee ba tax na fu mu gis njabootu Serigne Touba dina ko teral ndax ñun ñi fekk nañ ko fa mu nekk ca bitim réew mais war ma gi ñu jox yow mii boo fa ñëwoon du la jox war ma ju ko ëpp kon loolu ñu ngi la koy seereel bu baax a baax a baax. ba tax na tey Serigne Abdou Mbacké moom ak ñun ñoo yennandoo këram bi mu demee ba am empêchement mu da ñëw moo tax mu yebal soxna Ndikke mii di soxnaam di doomi Seydina Ousmane Mbacké. président Ousmane Sonko démb déggante na ak moom wax ko ne ko bu subaa dinaa ñëw ci bis bii li ma njëkk a wax bu eggee nag ma nuyul Serigne Sall xam ne kóllëre gi sama waajur amoon ak waajuram maa ngi koy dabu di ko sàkku bu baax a baax mu gën ma koo téyel di sàkku nag ngeen ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ndax yan bi pour mu mën koo réussir il faut que Sénégal yëpp jàppale ko ci te jiitalut kenn bàyyi diine ji kon bu sañoon yéen njabootu diine ngeen njëkk koo ñaanal yan bi oyof te xam ne liñ ko dénk diis na diis koo xamante ni il faut que Sénégal yëpp jàppale ko pour mën koo réussir moo tax première sorteem mu suwaa dem Touba siyaare ji xalifa général des mourides bi mu eggee visite bi ñëpp gis nañ ni ci suñu borom defee tawféex sëñ Mountakha ñaanal ko dégg ko mu jël ay engagement ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon ñu ngi ñaan yàlla engagement yooyu mu jël ci kanamu sëriñ bi suñu borom may ko kawtan ak tawféex ba mottali yéene yëpp yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom may leen tawféex ba yéene yi ngeen am ngir liggéeyal ko Serigne Touba liggéeyal ko Serigne Saliou suñu borom may leen kàttan ba ngeen yeggale ko loolu laa amoon ci kàddu yu ma yëkkatee pour gàttal ko di daaneel samay kàddu foofu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf. jërëjëf Mbacké kàddu yi leen sa digg ak moom waaye ñoo ngi lay sant Thioune waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan nga yàgg fi te wér yàgg jiite njaboot gi ñu ànd ak yow di liggéeyal sëriñ bi. délégation bi ñu ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ànd ci ak honorable député Ismaïla Diallo docteur Ismaïla Diallo ànd ci ak soxna Ndiké Mbacké moom sëñ Abdou Mbacké ibnu Baye Cheikh Khady sëñ Abdou ci boppam moo bëggoon yegg si waaye dañ ko wóolu yendu naat ñun ba léegi mu daw wuyu ji waaye bëggoon na fi yegg si ñi ngi ànd ak monsieur le maire de Kër Massar Nord Adama Sarr ànd ak maître Ngagne Demba Touré ñoom ñëpp nga xam ni ci suba ba léegi ñu ngi yendoog man bëggoon fi yegsi yeggale la ay kàddu jiitu réew mi waaw xam nañ ni xat na Thioune xam nañ ni kilifa gu tedd gi toog di Serigne Bass toogaay bi yàgg na te ñeewante nañ ko lool moo tax maa ngi leen di jox kàddu gi ku ma fàtte rek na ma jéggal jotaay bi moo xat waaye ñoom ñoo jiite woon jotaay bi kon ñoo ngi jox kàddu gi sëñ Cheikh Thioro mu yeggale kàddu gi. Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp ñu ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York. na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ité bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad woo leen imam Mouhamed Sakho ci 347 596
36 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359. Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi.